asalaamaaleykum wa rahmatullah Kennel Ahmadou TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ñu ngi leen di ziaraat bu baax ba mel ne ñu ngi wéy ak dox bi ak yéen ba tey ci bésu Kazu Rajab bi ñu fas yéene toppal lépp luy jaar-jaar ci Cheikh Mouhamadul Fadal tey ñu ñëw ci menn magu murit bu ñuy wax Alxaaji Baye Gagne Niang xam ne yitteem jëpp daf koo jeexal ci liggéey Serigne Cheikh Mouhamadul Fadal bàyyi yitteem lu dul Cheikh Mouhamadul Fadal ñor ko ci la nekk ba keroog ñu koy mujjee gis kon incha allah ñu fas yéene ñëw waxtaan ak njaboot gi ngir xamal leen ak jëmm ju baax jooju jëmm ju sell jooju jëmm ju tedd jooju bu ko defee kenn ku nekk gën cee mën a jaajjoo gën cee mën a roye ba gën a mën a nekk ab murid saadix incha allah kon bu ko defee ngeen teewlu waxtaan wi nga xam seq leen ko ak njaboot gi ngir fàttali jëmm ju baax ci muy Alxaaji Baye Gagne Niang. aouzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu xaq di leen ko baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiite ci nuyoo yi ak ci ziare Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi ba yéen yi am ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggal ko te ànd ko jullit yëpp ànd ko taalib yëpp di ziare bu baax a baax mboole waa Cheikh Kennel Ahmadou di wax ni ñu ngi wéy ak yéen ci suba ba tey ci bis bi ñu nekk mi bisu màggalu Kazu Rajab ñu ñëw ak yéen fenn tey fii ñu wax kër Alaaji Gagne Niang mu bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo ànd nag Cheikh Mouhamadou Fadal jëneen dundam gépp liggéeyal ko Cheikh Mouhamadou Fadal ba suñu borom dogal nekkatul jamono tey mu bokk ci mag ñi nga xam ni yoonu murid dañ leen war a xam dañ leen war a fàttaliku dañ leen a war di bàyyi xel baax a baax tax ñu ñëw tey ngir fas yéene waxtaan ak ñenn ci njaboot gi ngir ñu waxtaanal ñu fàttali ñu taxawaayu Cheikh Alaaji Baye Gagne diggam ak Cheikh Mouhamadou Fadal waaye taxawaayam ci yoonu murid bala ñoo tàmbali nag dañuy jox maam Cheikh mu yëkkati ay bayt rek ci Mafatihul Bichri ginnaaw kilifa gi ku bëggan xasida googu la laata boobu ñu dugg ci waxtaan wi bisimilah maam Cheikh. yaa fadilan fadalul xalaaqu yaa man bi faaraqani imlaaqu yaa fadilan fadalul xalaaqu yaa man bi faaraqani imlaaqu yaa fadilan fadalul xalaaqu yaa man bi faaraqani imlaaqu وجعتك اليوم ولرزاق كان بما تنمو به أرزاق موت عني ما بي نفاق هنما وجاءني النفاق ردت لي ما زانوا لفاق بمن به سنارت الآفاق ردت لي ما زانوا لفاق بمن بي سنارة الآفاق جاردا والفوز والإنتاق بك كما بك تنتاق بك توينا مالو نستاق صلى عليك الأكرم الخلاق فلو لا يالا فالي نانكو فالي كفالي ول شيخ بامبا بنكو فالي fallu la fa yàlla faale nañ ko faale ku faale wul Seex Fallu buñ ko faale fallu la yàlla faale nañ ko faale ku faale wul Seex Fallu buñ ko faale fallu la yàlla faale nañ ko faale ku faale wul Seex Fallu buñ ko faale fallu la yàlla faale nañ ko faale ku faale wul Seex Fallu buñ ko faale fallu la yàlla faale nañ ko faale ku faale wul Seex Fallu buñ ko faale allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman addi Sëñ Fallu jërëjëf maam Cheikh yàlla na suñu borom guddal fan wi te wéral baat baax a baax su ko defee ñu tàmbali waxtaan wi jox sëñ Cheikh naa mi nga xam mooy wax ci kàddu njaboot gi su ko defee mu nuyoo ak mbokki taalibe yi nuyoo ak mbokki jullit yi loolu dañuy tàbb ci waxtaan sëñ Cheikh naa bisimilah. aouzu billahi mina seytaan rajim bisimilah rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen waa Kennel Ahmadou ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jël nuyoo beeg siyaar bi di ko teg ci loxob sëñ Mor mi ak ñim àndal ñëpp di leen siyaare ci màggal gu tedd gi ñu nekk tey di màggalu Kazu Rajab siyaar bi ak nuyoo bi ci jiital sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim
ak sëriñ Abul Bagraka mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal Mbacke gépp te yi nag ñu am kontante lool nag ci ñëw gi ngeen ñëw ci daara ji di sunu wayjur di Alaaji Gaañi Ñang li may wax nag maa ngi koy wax ci turu kilifa gi mi ngi nii toog di sëñ Modou Bousso Ñang ak lenn ci njaboot gi ak mbooleem ñi nga xam ne si nii ñoom lañ bokkal daara ji ñëpp di ñaan yàlla lépp loo xam ne si nii fas nañ ko fee yëkkati rek yàlla nay doon njariñ loo xam ne dina jariñ ñëpp ci barke Cheikh Mamadou Fadal. jërëjëf sëñ Cheikhouna bu ko defee kon ñu tàmbali liggéey bi liñ koy tàmbalee mooy bis bi ñu nekk mi bisu màggal Kazu Rajab te mbokki taaliba yi bëree bëri bàyyi ko ci fu nekk ci dëkk bu nekk di wuyu si ngir woote nga xam ne ci la Cheikh Mouhamadou Fall feeñoon jamono kon bis boobu lan bëgg nga sànni ci ay kàddu fàttali mbokki taaliba yi lan moo waral bés bi nga xam ni moom mooy bisu Kazu Rajab. waaw sëñ Mor bisu Kazu Rajab mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab di bis boo xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadal Mbacke gane àdduna ak leneen ya ci xewaat yëpp lu ko jiitu muy ku na xam ne ci la julli juróom wàcc muy guddi gi nga xam ne ci la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñaane woon dem ci boromam mu jox ko julli juróom ñu amaale ci nag bénéfice bu Cheikh Mamadou Fadal Mbacke gane ci àdduna mu doonoon léppam nag mu doonoon bis boo xam ne ñoroon na ko lool dénkoon ko ak njabootam ci nekk mit mu daan ko màggal di ko dundal xam naa xëy na booba média yi melul nii waaye bu xëyee daana dem yendu ji Daaru Salaam bu guddigee mu ne fa bu xëyee da daan xëy ñëw ci kër sëñ Afe la daan dem siyaare ko ci yor gi bu ndeyee ba mu naaj mu dem Daaru Salaam ne fa ba mu guddi mu dellusiwaat fii ci kër gi bi nga xam ne si ni bëgg na fee jógeet dénk na ko sëñ Modou mi nga xam ne moo doonoon ab taawam ak leen ci njaboot gi wax na ne maanaam bi mu ko at mi ci njëkk a topp da ko fekk mu dem Gabon waaye nee na bi mu yàlla dogalee mu nekk fa bi mu tëddee ba xaaju guddi la gént mu ne ko ba fàttewoo sama bis ba nee na mu daal di tëddaat defe ne loolu ak gént la rek mu toogaat nag ba nga xam ne si ni fajar saa ngi bëgg a xar mu mel na nag jëmm ju fëgg bunt bi ne ko la ma la waxoon dama ne ba fàttewoo sama bis ba ci la wax ki mu àndal ne ko nañ jóg mu ne ko dama bëgg nga jéem wuti ñu wut billet nga dagg billet ñu dem ndax xam naa ne yoon wi fi lañ ko yemale ndax sëñ Fallou kat feeñu na ma biig ne di ma fàttali bisu guddeem nga ba tax na kon fi ne maanaam fépp foo xam ne personnalité Kazu Rajab àgg na fa mi ngi tàmbale ci sëñ Modou Bousso Dieng ak ndigal loolu nga xam ne tawuloon na ko waajuram wu tedd ba di Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Mamadou Fadal nag loolu nga xam ne moom la ko sëñ Modou tawuloon dañuy wax ne loo bëggul ñu fay la ko bu ko leble kon day mel ne kon la Cheikh Mamadou Fadal lebaloon Cheikhul Khadim moom la ko sëñ Modou fay ndax 1945 bi fi sëriñ Modou Moustapha jógee ak lu ko jiitu ni nga xam ne liggéeyal na ko sëriñ Touba ci dëkkam bii kon bu fi jógee amaat bis bu toll ne bis bii loolu du doon luy jaaxal ñi nga xam ne fekk xamoon nañ ni mbir mi doon doxe ba ca tege itam sëñ Fallou dafa nekkoon jëmm joo xam ne dañ cee war a jànge lu bari man damay wax ne maanaam day modèle boo xam ne mooy ngor jom ak fulla ak fonk say bokk ak teg leen fenn dafa nekk Cheikh Mamadou Fadal ndax li tax mu def ko mooy bi nga xamee ne si ni yàlla dogal na Cheikh Mamadou Moustapha jóge fi muy 1945 nga xam ne boobu la guerre bi di doog a jeex mu jumaa ji eggagul woon ci la ko jël liggéey ci liggéey bu rëy liggéey bi nga daan dégg ci tool yeeg tool yi mu daan toj yëpp li ko waraloon mooy nu jumaa ji eggee xam naa dinañ ci ak sax bu ñëwee ba ci ni nga xam ne li fi indi woon góor gi ak cosaan teeg lépp incha allah bu soobee yàlla. jërëjëf ci kàddu yooyu am solo ci fàttali gi nga fàttaliwaat Kazu Rajab ak cosaanam ak ni ko Serigne Fallou fonke kon mu mel ni bu ñu déggee li nga wax sëñ Fallou fonkoon na ko ba bi mu fi jógee sax da koo batale ak ki ko fi nekkal muy sëñ Modou Bousso Dieng kon ñu lay laaj taxawaay bi nga xam ne seen waajur daana ko taxaw ci bés bi moom mi nga xam ne dafa bokk ci mag ñi nga xam ne dañoo ànd ak Cheikh Mamadou Fadal lan nga ñu ci mën a baaxee ngir nga xam ne loolu da ko doon def ngir wéyal ndigalu sëñ Fallou te ginnaaw sëñ Fallou da koo dénkan ab taawam ngir mu koy toppatoo kon taaliba yu mag yi nga xam ne ñoo fi nekkoon kon daan nañ ko doxal ñu lay laaj Alaaji Gaañi nan la daan taxawee ci màggalu Kazu Rajab te fekk leen fi fekk fi njaboot gépp ngir ñu mën koo barkeeloo moom it. waaw Kazu Rajab ni mu ko daan màggale day dañuy arrière tuuti sax ci xam naa cosaanul kii bi ndax loolu ñëwaguñ ci loolu cosaanul li koy indi ci dëkk beeg yooyu waaw ndaxte maanaam dëkk bi nga xam ne si ni moom la jóge woon ñëw fii ci dëkk bi
dafa nekk ci région de Louga département Linguère arrondissement bu Kokki communauté rurale bu Njaañu Njaga fa la cosaanoo dëkk ba nag mi ngi tuddoon Kër Moussa Ñang woy juróom moo ko sancoon ba mu fay jógee nag ci liñ fàttaliku daal xam naa ak ñëwam ci dëkk bi xalifa ak sëñ Fallu la maaseel ndax boo waxee rek mu naan xalifa ak sëñ Fallu moom laa maaseel ndax boo ko xoolee ci date bi nga xam ne moo nekkoon ci date de nisaasam day fekk ne âge de 14 ans 16 ans lay doon ndax dafa daan wax ne lépp lu dul jur sëñ Fallu ko def ci man ni nga xam ne ni la daan dundale guddi bis bi nag mooy li ca njëkk mooy dafa nekkoon ab jullit xàqan boo xam ne dafa daan pratiquer ak jullitam ndax bu weesoo julli juróom yi nga xam ne moom la nu sunu borom dénk ku demee lu demee na naafi lay koor ak naafi lay guddi yi xamul lay lii da ko daan taxawal goo xamante ne si nii lépp jullit yoo xam ne si da ko daan def ndaxte maanaam guddi gi bis bi li ci ëpp solo rek da daan màng weer wi da ko daan woor ba mu jeex comme niñu daan def léeg-léeg nit woor ci ñaari fan bàyyi wala ñett waaye moom bu ko masaan su dogee rek weeru rajab dafa jeex te daf daan waxit ne ginnaaw màggalu bu mag gi màggal gënu ko rëy ci man ndax lu ma mel sëñ Fallu lu ma am sëñ Fallu ba ci daaraam ji moo ko jox soxnaam si mu njëkk am moo ko jox léppam sëñ Fallu nga xam ne te it ba mu ko defee nag it daa tàmbale ci sëñ bi yem ci sëñ bi ndax njabootam gépp sëñ Fallu la ko delloo tàmbalee ko ca taaw ba caat génnul sëñ Fallu dafa naa keroog bi Cheikh Amadou Bassir mu Cheikh Amadou Fadel ñëwee ci kër gi di ko jaale si daf daan wax ne tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi dañu ko wax bari na waaye seen bàyyi moom mën naa ko kaseel ndax jurug njaboot ba mu jeex sa njaboot gi am yëpp nga tuddee ko sëñ Tuubaa ak waa këram tuddee ko Cheikh Amadou Fadel ak waa këram kooku boo ne tàmbalee nga ci sëñ bi yem ci sëñ bi yaakaar naa la nga war a def lépp defoon ko ba tax na kon bis la woon boo xamante ne si ni yëmale ko woon ak lenn ndax la mbir la woon koo xam ndax dëkk bi mu fi ñëw boobu dëkk bi melul nii ndax ma wax ne ma ci gémmiñam ne ma dëkk bi ma fi ñëw ñetti tabax a fi am mooy tabaxub gaar bi ak tabaxub jumaa ji ak tabaxu ban bi ñu defaloon entrepreneur jumaa ji kii ko doon tabaxu ban boo xam ne ab salle de bain la àndaloon mu nekk kër Sëñ Abdou Fatah gi nee na boobu moo fi li fi laal tabax waaye neen li fi des lépp béré almen mën na ko raaf nga xam ne kon boobu bi muy ñëw ci dëkk bi am neexa indiwu ko fi benn forage fi nekkoon te mooy bi nekk Daaru Marnaan dëkk bi courant bi amul courant ay tali newuñu fi te ba pare tamit li gën a yéemu ci ñëw gi fa mu dëkkoon booba ñëw di dem di tërbiyewu ji wala ngay dem ci doppib sëriñ daa fa xewul woon ndax booba wax dëgg yàlla ay sàmm lañu woon ak ay baykat nga xam ne mooy ka nga xam ne moo fa njëkk a génn ñëw fii nga xam ne si ni mooy Touba di fi xenc mboorum Cheikh Amadou Fadal tàmbalee ci moom yam ci ndax dafa daan wax ne wàccu ma damaa dem ba gisatuma ko Kazu Rajab nga xam ne sëñ Fall fonk na ko lool mu mel ne xaw nga ñoo laal ci cosaan li ba wax ñu fi mu jógee ba keroog muy agsi fii waaye ndax mën nga ñoo fàttali ak jaayanteem diggante ak Cheikh Mamadou Fadal ndax yoonu murit bëri nañu ñu nekk ñoo xam ne xañ na seeni waajur maanaam mën naa am ñu dañoo judd ci yoonu murit waaye ndax moom ci ñooñ la bokk ñi nga xam ni dafa feeñ jamono fekk ay waajuram nekk ci yoonu murit mu ñëw jébbalu wala dafa feeñ jamono xam ni sëñ Fallou mooy ndimbalaakoon bi mu bàyyi lépp ñëw jox ko boppam. waaw xam nga jaayante gi moom mbirum suñu borom am na ci ndax li ko waral mooy fekkoon na nag moom ay waajuram nekkoon ay murit ndax ki nga xam ne mooy waajuram ku ñuy wax Baye Mor Sey dëkkoon ca kër Mor Abdou Sey doonoon nit ku ràññiku ndax doomam Cheikh Mamadou Fadal yoroon na ko muy soxna Khady Sey xam naa xëy na dinañ ci ñëw nga xam ne moom moo ko dalaloon ci dëkk bi ñëw gi bi nga xam ne si nii ñëw na fettim waaye gi nga xam ne si nii moom moo ñëw ne damay ndaxte ki ma ko nettali nee na li leen njëkk a yéem mooy fu mu xamee sëñ Fallou ndax booba Touba sori na amulub tëli ndax booba diggante Touba ak Louga amul tëli waaye benn suur la xëy rek jiital nag yi dem ba ca toole ba ca ki àll ba mu bàyyi fa nag ya ñu dox sàmmi ba mu leen barke sëñ Fallou du ma sàmmi ndax booba li tax muy yéemu mooy fu mu xamee sëñ Fallou ba koy giñe ak lan moo tax mu ne barke sëñ Fallou du ma sàmmi loolee nag ñu def ko ay caaxaan mu def ko ak dëgg ndaxte bi nga xamante ne si nii njëkk naa ñëw waajuram topp si na ko ba ñëw jël si ko ba yóbbu ko ba mu demee maam xonn moo ma nettali moom mi nga xam ne moom mooy waajuram wu jigéen nee na booba benn ngénte moo am Touré Fall nee na ma bàyyi ko fi ma ne ko damay dem ci ngénte la de mu ne ma jigéen góor lu muy wuti ci ngénte ma ne déw ma ci ngénte ndax ne booba nee dafa bëgg a dawaat ñëw nee na bi ma demee ca ngénte la bàyyi ko ci lal bu ndaw bi ne damaa ñëw rek ndaka ma kott yoonu Touré Fall bi rek ndeke mooy mu daal di kortaat yoonu Touba bi damaa ñëw ba ca ngoon nga rek daal di ñëw bi ma ñëwee laajte ko ñu ne ma kooku kay dañoo defe ne woon da ngeen ànd dem ca ngénte la ñun koy boobu lañ ko gisul ñu ne kon mu ne kon ne dem na Touba sama maam daal di waraatu fasam ne bu sonnul du ma sonn ba mu ñëwaatee nag ba mu ñëwee fii nee la ko na sëñ Fall na ko nag teen ko fee bàyyi fekk boobaat nag xëy na ni mu ko ñeewantele ci xamu fi kenn dëkk bi réyewul noonu ci la ko doog a booleeg nag doomi sëñ Mourab bi nga xam ne moo doonoo sëriñam te sëñ Fall yor ko mu ne ko léegi nag na nekk ndayi daaraam moo ko toqi ci dëkk bi ba mu demee ba nga xamante ne si nii mën naa am soxnaa tim ba mu takkee soxna doomam la ko fàccaloo soxna Mambar mais moom la ko tudde
tudde woon na ko tamit lu ko jiitu magam amoon na mag ju tudd soxna Mambar ba boobu mais moom la ko tuddee lépp moom fi ne ci suba si sax xam nga bi nga may wax le nee naa la ne woon na dinaa fa dem bi ma fa jógee fi laa doog a ñëw fii di leen xaar nga xam ne daal maanaam li nga xam ne si moom laa bëgg a tënk daal moom ay maamam ay taalibe lañ waaye jaayante googu nag bi mu ñëwee li ci lu yéeme di ci lu doy waar daal mooy sëñ Fallu daal fan la ko xamee daal ba tax mu gàddaayee foofu ñëw fii te fekk suuf fi kenn te booba dëkk bi nekkul neexaay boo xam ne des fii dabu si ak lekk gu neex wala ñu fii dabu si ak lenn waaye moom dafa ñëw rek ngir jaayante ndax am na sama benn jaay bu ma ko daan wax dafa daan wax ne Touba day yéen seen ñëwug bàyyi war ngeen koo bàyyi xel am na ñoo xam ne seeni mbokk ñoo am xaalis ñëw jënd fi kër tuxu si fi am ñoo xam ne seeni dooma am xaalis jënd si fi kër tuxu si fi waaye yéen seen bàyyi bi muy ñëw ci dëkk bi booba ñëw ci dëkk bi daa xew ndax booba kenn daa xamul ay dem ci sëriñ ba tax na kon baax na ba mu ñëwee tamit ca sëñ Fallu la yemoon boo ko daara ji moo ko jox nekkoon ca moom ba mu demee ba nee na 1968 ba mu nelawee bañ denc ko ba bis ba delsi la ñëw samp fii am néegam ak soxnaam si mu amoon di soxna Xonn Jaañ di ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko moom it wax dëgg yàlla ñu ànd nekk ci kër gi ba sama waajur bu jigéen fekk si ko fi ñu bokk fi di liggéey bañ demee ba gisutu ko ñu nekk ci kër gi di bar sàqu lépp continuer dara ñaawut wax dëgg yàlla ba tax na daal moom jëmm la woon joo xam ne daal li ñu mën a waxtaan ci moom lépp moom bari na. kon bu ñu déggee loolu mooy Cheikh Mamadou Fadal moom njariñ la bu ànd ak loraange moo tax kon Baye Gagny kon day bokk ci kilifa yi nga xam suñu borom da leen a dimbali ndax ni mu jógee foofu ñëw jébbalu ci moom jox ko boppam te kenn xamul fu mu xamee Cheikh Mamadou Fadal kon loolu day wane ni Serigne Fall moo ko xëcc ak boppam kon Serigne Fall kon comme loolu nga wax noonu kon léppam njariñ la waaye boo ñu mën a wax nag ci njariñu Cheikh Mamadou Fadal njariñam lenn ci ay njariñam ndax Serigne Fall léppam njariñ la lan nga ñu ci mën a baaxee tuuti rek ngir ñu barkeeloo ko moom it. waaw xam nga Serigne Fallu moom comme noonu nga ko waxee rek am na woon njariñ laa lu àndul ak lor ndax li ko waral mooy comme noonu ma ko waxee bi nga xamante ne si nii yàlla dogal na mu uufee njaboot gi 1945 ba 1968 lépp ay njariñ la ndax li ko waral mooy uuf na njaboot gi daf ko daan wax sax ci ay jaar-jaaram nit ñi àttan naa seeni bang-bang lépp loo xamante ne si ni nit ñi ngi ko daan yëkkati di ko wax wala ñu ko def da leen ko daan muñal loolu lépp nag yërmande ji moo ko waraloon njariñ la nag weesu ci mooy ba ca njëkk mooy damay wax ne dafa marqué ak dundam ndax boo ko waxee mu ne man sama lépp ci alxuraan la ndax boo ne foo dëkk mu ne ko foo ganee àdduna mu ne Daaru Salaam ban bis nga ganee àdduna mu ne yowmal jumaa ban dëkk nga dëkk mu ne Touba loole lépp nag bi mu ko defee ci njariñ li la ca njëkk rek mooy marqué dundam mooy jumaa ju toll ne jumaay Touba ji 1945 bi fi sëñ Modou Moustapha jógee guerre bi jeex nga eggale ko di imam jiite ko ay at ndax jiite na ko 63 ba 68 loolu nekk at yu xaw a takku waaye loolu lépp bi mu ko defee tamit teewul njaboot gi da leen daan uuf kenn ku ci nekk xamoo woon li nga xamante ne si nii mooy ak naqari deretam wala ak kéem mën a nekk koo xamante ne si nii moom looy wax ba ñam ko ndax dafa daan wax ne du ma ne kenn mos ma waaye ku ma mos xam moom boo ko mosaan mose da nga xam moom mooy kan nekkoon koo xamante ne si nii jëlee njabootam ndax man góor gi mas na ma nettali ne ma xissa yi nii nettali ci yoon yu bari na waaye na nga xam ne lépp luñ nettali ci moom mu génn sariatul islamiya ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na la leen du dëgg loolu moom wax na ma ko ba tey ndaxte maanaam ba tey njabootam gi ni mu leen jàngale ba ci sëñ Moustapha am Alaaji Baara mii mas na maa dégg mu nettali nee na bi nga xamee ne yàlla dogal na muy jàng dama xamul saar wam tolloon bi mu ko waxee daf ko ne góorgóorlul boo mokkalee dinaa la yóbbu màkk nga xam ne maanaam boo daan nekk gone guy jàng alxuraan da lay encouragé boo xam ne ndax gone jamono léegi booba màkk yombul nga ne gone jàng góorgóorlu boo mokkalee naa la jàng ndax moom kado ku mokkal alxuraan jàngal dana la yóbbu màkk te bis boo demee ba mat a denc mu fekk ko dana ko denc dana la wutal nga denc nga xam ne kon kooku tey ji bu fekk dafa nekk ci enseignement alxuraan bi nga xam ne si nii ci la ñu nekk nga xam ne léegi ñi ngi xeex daara yi di wax ay nangam ki nangam nga xam ne kooku maanaam bu ñëpp meloon na moom ñëpp dañuy dem di jàng keroog bi mu ko yàlla dogalee nee na mu ne ma saar wi nga toll nga góorgóorlu boo mokkalee dinaa la yóbbu màkka far yàlla dogal nee na bi may mokkal dañanteeg mu wàccub liggéey nee na ma toog ba yàgg ne sëñ Modou di am ñu mu yóbbu màkka woo ma ne ma bu subaa da ngay dem Dakar wuti passeport ndax dama laa bëgg a yóbbu màkk ne ma ne ko xanaa dangaa gisanteeg sëñ Fallu dalaa boole woon ak man mu ne ko man ko yëgu ma woon ne sax gisanteeg ak sëñ Fallu ne ma ne ko kon yow yaay sëñ Fallu ndax sëñ Fallu waxoon ne ma ne ma boo mokkalee alxuraan naa la yóbbu màkk bi yàlla dogalee mu mokkal ci la ko yàlla dogal bi sëñ bi di làqu fekk mu gannaawam la mokkal mais sëñ moo doo ko yóbbu màkk nga xam ne maanaam ci njabootam kum ci masaan dalal ci àll bi di ne la baasin mi mara bind ko ba mu egg lam lay def sa cadeau mooy boo góorgóorloo ba mokkal dinaa la yóbbu màkk nga xam ne kon kooku nekkoon na kon kuy doxal société bi koo xamante ne ci nii dana jëme société bi kanam
kon ba tey ñu ngi ci Cheikh Mouhamadou Fadal ak Alaaji Gaañ ñi nga xam ne bokk na ci taalibe mag yi ànd ak moom kon suñu Cheikh naa fi ñuy dugg rek mooy ci Cheikh Mouhamadou Fadal bi mu nekkee sëñ Touba nag taxawaayu sëriñ Touba si fekk Cheikh Moustapha Al Karim jóge na fi 45 moom mu ñëw nekkaayu taxawaayu sëñ Touba def fi réalisation yi gën a rëy ci yoonu murit ndax damay wax ne jamono ji li murit yi tiitaroo ñaar la te lépp Cheikh Fadal moo ko def bu ci njëkk mooy murit boo wax murit nga li mu njëkk a tiitaroo mooy jumaay Touba te sëñ Fallou moo ko àggale moo ko inauguré moo ko jiite lu mat ñaar téeméer àjjuma ak juróom-benn fukk ak benn doog fee jóge ñaareel bi mooy koo ni murit nga la muy tiitaroo mooy màggalu Touba te sëñ Fallou moo ko woote Touba kon fi ñu bëgg nga dugal ñu fa mooy taxawaayu Cheikh Mouhamadou Fadal bi mu nekkee xalifa Serigne Touba taxawaayam dëgg-dëgg ci murit yi waaye tamit ci diine lislaam maanaam dañuy wax ne ñëw bokk ci coow li xam lu waral coow li da koy gën dafay wax ne Cheikh Mouhamadou Fadal dafa xam lu waral coow li ndax dafa daan wax ne maag sama mag yu tedd ja Cheikh Moustapha Al Karim sëñ Touba dafa ñëw digaloon ñaar daf nañu woon na ngeen ma defaral néegub yàlla ca Touba te fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu ñëwee ngeen santale ma yàlla loolee nag dafa nekk loo xamante ne si nii mën naa ne la fu mu àgg moo ko fa àggale ndax moom bi nga xam ne si nii tooguwaayu sëñ Touba 1945 ci bëggu sëñ Touba dong la xeeñ ndax góor gii nga xam ne si nii moom la ñuy waxtaane nettali na ma ne ma naylul maram mooy daaraam ji nga xam ne moom la tudde woon naylul maram mooy daaraam ji mu nekkoon juróomi nit ya fa njëkk fanaan yi ca la bokk nee na keroog bi yàlla dogalee ñu ruuj ko ba mu set nee sëñ Fallu ñëw na fa indi fa boobu ab jib si la yor nee na bi mu taxawee ci bopp tool bi xool na ne seen ruujis gi de set na lool waaye nde bu ci benn doom naree mooy jumaa ji de yàlla na mel na xorom nga xam ne maanaam taxawaay boobee bi nga xamante ne si nii sëñ Modou Moustapha jóge na fi 1945 lii nga xam ne mooy taxawaayu jumaa ji dem nañ ba mujj ne tere na fi ku fi tabax étage boobu li ko waral mooy kenn amul yitte lu dul jumaa ji egg ba tax na bëggutoon kenn kuy tabax dara wala ngay def dara ba ni nga xam ne si nii ci la jumaa ji eggee bi nga xam ne si ni jóge na feet muy bi jumaa ji eggee mu ne leen kat comme yàlla dogaloon na moom digaloon na le bu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu ñëwee nañ ko santale yàlla nañu jël cant gi nañu jël màggal gi indil ko ci dëkkam bii nga xam ne kon maanaam damay wax man toujours que ne man maanaam fisuk Cheikh Mouhamadoul Fadal ak egg gi nga xam ne si nii fii la egg li nga xam ne si nii moom laa ci gën a mën a ne moom li ko waral tey boo doonoon code bi rek mooy màggal gi mooy jumaa ji ak màggal gi ndaxte dafa daan wax ne toolub sëñ Touba bii teel naa ci xëy lool te guddee na maa wàcc ab tool nag damay wax ne ku ca teel a xëy guddee wàcc sax mën nga faa bay mbay mu yaatu loolu nag moo waral mbayam mii nga xamante ne si ni aw turam du fay ba faw foo tuddee màggalu Touba ci bisu xew-xew yi nga xam ne mooy am ci dëkk bi sa xel ci màggalu Kazu Rajab rek lay dem loolee nag dara waralu ko lu dul taxawaay ak yitte ak ndigalul Seexul Xadim ja nga xamante ne si ni eggale woon na ko ci jumaa ji ak wooteel ko màggal gi kon ba tey dañuy des ci jumaa ji nga xam ne moom la defal Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Mouhamadou Fadal ci àggale ko inauguré ko mu mel ni kon ba mu koy def ginnaaw guerre mondiale la jamono metti woon lool tar lool mu am ay mag ñum kaan ay magi murit ñu njort ni seen waajur Alaaji Baye Gaañ ci la bokk bu fekkee ci la bokkoon nga wax ñu lenn ci taxawaayam ci jumaa ji loo xam ni wala ci liggéeyu Serigne Fallou boo xam ne war nga ko mën a baaxee mbokk taalibe yi waaw bu weesoo loolu comme daara jooju ma la waxoon ne fa la nekkoon muy Naylul Maram ma woon nga xam ne bi mu ko sancee moom ak sancam fi la ko fekk nga xam ne ma wax ne juróomi nit yam joxoon ndigal ñu fanaane fa moom sama baay ci Alaaji Gaañ moom ci la bokkoon waaye bi loolu amee ba mu taxawee ca ruusi ga ba wax loolu ba pare ndaxte maanaam pas-pas damay wax ne maanaam das koy royee ci Cheikh Mouhamadoul Fadal ndax 45 la guerre bi jeex ndax 1930 lañu wax ne lañ teg xeeru jumaa ji waaye 1930 ba 39 guerre 39 40 moo xawoon a sooxeel liggéey bi parce que boobu mujj na liggéey kii bi nga xam ne si ni mooy jógee matériel bi jógee bitim réew mënatu la ñëw ndax bato yi ko doon indi ak guerre beeg jafe-jafe yi tax na moo indi woon gàllankoor boobu waaye 45 bi mu toogee rek daf ne cour bëndëng jafe-jafe yi jeex na dégg naa am na magatum géewal mu mësoon ñëw ne ko Mbàkke aye nga de mu ne ko kon de ay jeex na nga xam ne kon 45 la ay jeex la guerre bi jeex mu tàmbale ko 45 wax ci mbirum baatin lu baatine danaa eggale jumaa ji julli ci ay at te na ma ko waxee woon defee woon na ko noonu ndax booba ki muy liggéeyal la xam mooy kan ba bi nga xamante ne si ni yàlla dogal na ñuy tabax jumaa ji mbirum baati na ko tabax man sama bàyyi nettali na ma ne ma jumaa ji peel kuule wu ko machine kuule wu ko ay nit ñoo daan jël ay bool bu nee béton ba tooy na nee na benn santu camion moom la ñu wekkoon ci genn kàddu gu nekkoon ci buntu kër sëñ Mbàkke Madina boobu lu ñu daan yéene ci dëkk bi sant boobu bu ñu ko tëggee rek ñëpp dégg li xew ci dëkk bi ndax boobu dëkk bi gudd waaye sant bi bu ñu ko tëggee ñetti yoon béton ba tooy na nit ñiy génn di danañ for xeer yëpp aj ko ci kaw nga xam ne maanaam ndax nit ñooñu booba lekk gu mel ni demeewul noonu moyen amut waaye machine kuule wu ko nit ñi doo doon tibb di ko sànni ba ëllëg ñu tooyalaat leneen ba tax na maanaam
ñoom ci seen dooley bopp lañ ko doon liggéeyale nga xam ne maanaam moom pas-pas bi moom mi ko jiite pas-pas bi mu am moo tax itam ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe bi ndaxte mbir moom boo ko jiitee ne ca kanam boo geesoo da nga gis ñu ne ci sa ginnaaw te sëñ Fallu jamonoy liggéey bi bëggutoon dara ndax jumaa ju mel nii ku ko tabax ba mu egg nga dëkk ci baraa gi dénk ndax mas na maa dégg am ku ko wax ne ko da ngay tabax ab étage comme léegi nekk nga jumaa ji egg na nag ca coono bi nga doon daj bépp jumaa jee tax léegi da ngay tabax ab étage mu ne leen luy étage ñu ne ko étage mooy taaxum kaw ak taaxum suuf mu ne leen bu ko defee nag ma ne nong ca kaw tiim borom baraag bi nga xam ne nu ma mel moom maa lànk te bi nga xam ne yàlla dogal na mu nekk xalifa muy 1947 te lu ko jiitu ay jafe-jafe ki tànk-tànk la dund waaye yeggale liggéeyu Sëñ Tuubaa bi tax na bëggutoon dara nu jumaa ji egg rek ba jumaa ji egg nii mu egg moo tax buuru màkk bi fi njëkk a ñëw bi mu fi jullee bi mu duggee fekk ko ci baraagi dénkam yi ci jumaa ji la ne dëkk bi bu ne ku ne dëkkub lislaam la de wares na koo gëm kii ko jiiteet bu ne lislaam ñor na ko wares na koo gëm ndax jumaa ju toll nii ku ko tabax ba noppi dëkk ci baraagi dénk yu mel nii ku leen lislaam ñor na war nañoo gëm ne lislaam ñor na la. waaw kon bu ko defee ñu wéy ni waxtaan bi ba tey tënk ko ci ñaari tomb yi des rek ginnaaw waxtu julli jot na ginnaaw waxtaan nga ci diggante Cheikh Mamadou Fadal ak El Hadj Baye Gagny ci taxawaayu jumaa ji ci liggéey bi nga ko daan liggéeyal waaye njëriñ nga xam moom la Cheikh Mamadou Fadal aman mu mel ni suñu Cheikh naa booy dégg ci histoire ñuy waxtaani Cheikh Mamadou Fadal ñu ci bëree bëri di wax léeg-léeg ay wax yu xoromu maanaam sëñ Moussa Ka sax da koy nettali maanaam lewet gi sëñ Fallou lewetoon te mën na te moom jamono nit daan ñëw di ko nax mu nangu mu koy nax ngir bëgg a dund ak moom loolu mu wan la ni kon dafa am xam-xam ci àdduna ak xam-xam ci wàllum téere ak àdduna loolu boo ci doon sensibiliser waat nit ñi ni sëñ Fall daan dundee naan ku bëgg a ànd ak nit ñi da ngay nangu ñu nax la di nangu ñu koy nax ngir mu bëgg a ànd nit ñi loolu boo doon sensibiliser waat nit ñi ci taxawaayu Cheikh Mamadou Fadal boobu noonu yan kàddu nga leen di dolliwaat. waaw xam nga maanaam nit ñi bu fekkee ne da nga leen a bëgg a boot comme niñ koy waxee da ngay dem wuti indi nangu ko séddale te nangu cee gën a néewle ndax léegi maanaam boo nekkee jaboot pire da ngay bëgg sax njaboot yow nañuy regg ba suur yow nga xiif loolooy tax dana tax ñu mën laa ñeme mën laa jege moom nag noonu la doon dunde te mbirum lewet gi ak laabir gi am njariñ gi sax mën naa ne yëmale ko woon sax ci yoonu murit kese ndax dafa demoon ba mujj moom mu ne moom dem na ba mujj moom mooy ndeyu umma bi nga xam ne maanaam yaa xam ngay ab jullit wala nga bokk faneen sax ndax boo xoolee diggam ak Senghor ak yeneen nit ñoo xam ne si nii da nga daan koo xam ne da daan jaaxale ci àll ba du bokk sax ci yoon wi waaye xam na ne moom kéem a jëm su ma fa demee sama aajo dina faju te bu ma demee du ma laaj lu ma doon defe naa sëñ Modou Mamoun wax na ko ci cérémonie officielle bu daaw bi nee na am na fi koo xamante ni si nii dégg ko la defoon waaye ñëw na mu fajal koy aajoom keroog bañ koy laaj ba xam am murid laa gum dee sax da caa tàng jër nga xam ne kon maanaam nit ki boo amee njariñ saa nafsin bi laa darin la Sëriñ Tuubaa waxoon moom ngay doon moom ne loolee nag moom la copier mu nekk ci moom nga xam ne maanaam bëggul nit ku mer bëggul ku xiif bëggul ku sonn bëggul ku nekk ci ay jafe-jafe noonu la fi nekk 1948 ba 1945 ba 1968 mu jóge fi mus sa wax lu ko nit lu ko naqari te bépp aajo bu nit mas a indi ci moom it asa aajo faju la ndax dañ daan wax ne aajo day ron gi gis gi lay bañ waaye aajo ju nit am boo ronoo ngi gis ba dugg ci kër gi boo génnee aajo ja faju kon bu ko defee ñu jeexale ci tomb bi ci Cheikh Mamadou Fadal ci aj Màkka gi mu ajale woon Serigne Touba en 1928 ndax Serigne bi dafay jógee 27 moom 28 mu dem Màkka nga xam ne demam googu sëñ Moussa Ka daf ci wax naan ko yow ziyaare nga Màkka ziyaare Touba su yoneen ba di ñokket nga ci su booba ba ngay aj ña fa teewoon waroon nañoo raam te jébbal leen seen kurus di saw jaam di la bayka te naa marhaban wa sahlan de waa Màkka te daan nañ la nuy si layla loolu sëñ Moussa Ka wax ne ko waa Màkka daan la nuy si layla kon day wane ne ba mu demee Màkka am na lu mu fa def ci dem Màkkaam boobu aj gi mu ajal woon sëñ Tuubaa lan bëgg nga nit ñu ci yenn kàddu rek ñu doo ko daal xam nga maanaam comme lépp rek mi ngi dellu ci bëggu sëñ bi ndax ku ne xam na ne sëñ bi mu fi bëgg a jógee bëggoon naa aji waaye comme nekk li mu nekkoon ci résidence surveillée dénkoon na ko ñu bari te am na ñu bari ñoo xamante ne si am na sax ñu ne waajoon na waaye comme ci Cheikh Mamadou Fadal ci donn gi mu ko donnoon ak bëgg gum ko bëggoon ndax ni mu meloon ci sëñ Tuubaa dafa yéeme ndax Alaaji Baara mas na maa dégg mu nettali ne dafa mas a ànd ak moom muy siyaare barab bi mu ñëwee ba tolloog foofu nga xam ne fii la escalier yi nekk fi ñu def essencerie boobu sëñ Muntaxa di yéege nee na ma toog fi xaar ko mu dugg ci biir barab bi génn daal di geesu barab bi daal ne borom baraag bi maa ko bëgg Alaaji Baara ne ko moo ne nu ko raw laa la bëgge de mu ne ko noo ma bëggee mu ne ko bëgg la te yëmalewuma laa kenn mu ne ko wax nga dëgg de noonu rek laa ko def waaye dem googu ndax li ko waral mooy dafa nekk borom xam-xam boo xam ne ba mu fa demee ñoom gis nañ ci moom loo xam ne ci borom xam-xam lañ ko gis
gis amit baatin léegi nii rek maa ngi ko dégg seen TV wax ju xorom kii Saliou Samb di ko wax mu ne sëñ Fallou daal gëm naa ne mooy patron wàllu yi day wàllu yu mat woo xamante ne si nii daraam daa manqué wul ci moom baatin bi xam-xam bi ndax xam la sax nit dana am baatin te du am xam-xam léegi nit dana am xam-xam te du am baatin waaye dafa boole woon ñaar yëpp yoo xamante ne si nii fu mu fi dem wane ko fa rawatina muy lu demee ne Baytul Aram bi nga xam ne si ànd ak maam Cheikh Anta ak sëñ Mbacke Bousso ànd ñoo dem fa wane fa kiimaan yoo xamante ne si nii ñoom naar yi jëmo ndaxte li ñuy wax naan xaw ma nanub kajoor ak di nga tum naar ku ci mucc rek xamal ne yow jàmbaar nga loolee nag bi yàlla dogalee mu dem fa da ko faa wane goo xamante ni si nii yéemu na waaw ndax wax nañ ne ka bëgg gëj naa ubbeeku mu tëju dem nañ ba mujj bi nga xamante ne si nii bëgg nañ ko faa téye mu ne leen yéen dem leen fa ngeen di dem man maa leen fay fekk bañ demee jiitu jukkoot fañ dem moo leen fa fekkaat nga xam ne maanaam itam ab xam-xamam la fa indaale ak baatinam boo xamante ne si nii ñoom bañ ko xoolee xam nañ ni kii am na lu mu àndal. ñu daal ci kàddu boobu bii nga xam ni moom la Cheikh Mamadou Fadal nekkee woon fële ca Makka te muy xisa boo xam ne dañ koy faral di nit li murit yëpp mu yéeme loolu yéem murit yëpp waaye seen Cheikh fi ñu daanale ak yow mooy ci seen waajur Alaaji Baye Gagny ku ne xam na ne jàmbaari Serigne Touba la di jàmbaar Cheikh Mamadou Fadal ba Cheikh Mamadou Fadal gërëm ko diggam ak yar njaboot Cheikh Mamadou Alaaji Baye Gagny xam ne boo ñëwee këram gis ak njaboot li nga xam ne ku mën a yar njaboot la yan kàddu nga ñu ci mën a leeralaat ngir nit ñi mën a xam ni ñi Serigne Fallou defar da leen def comme boppam comme ni Serigne Fallou yar njabootam ñu koy yare seen njaboot. waaw sëñ Mor loolu moom danaa ci sawar trop ndax li ko waral mooy dama mas a dégg benn kilifa mu ne waajur dangaa war a fexe ba sax njaboot weg la te bañ laa ragal moom nag loolu la doon dund ndax yaakaaruma ne ñii mu jur ñi ngi fi yaakaaruma ne ñi bu dee mas na cee dóor kenn yaakaaruma ne man fàttaliku naa ko ndax li ko waral mooy damay wax ne maanaam comportement bi yar du caagee ne xulliku wala jëlub yar di dóore wala ngay tàng wala boo duggee ci kër gi kenn dootu nekk ci jàmm yow da ngay am sa comportement bi yaru boo xam ne ku xool ci yow rek day yaru ndax yàlla ñun dañoo suturaal ñun mosuñoo génn fenn ñun luñ xam fii lañ ko xamee luñ am fii lañ ko amee kenn ku mu jur ku ne bi mu demee barsàq nga tàqali ko ak moom waaye bi mu demul barsàq tàqali ko ak moom wala bi nga tàqali ko ab diir bu gàtt la boo xam ne da ngay génn ñëw fekkewaat ko ci kër gi nga xam ne kon maanaam lewet googee newoon ci Cheikh Mamadou Fadal ndax li ki maanaam liñ naan lu yàgg ci njaw di njaw yar boobee mu ko yar moo tax nag mu copier wawaat ci moom kër gi bu fi masaan dugg nii bu jugee ci jàkka ja ba tego piliyaanam yorub téeréem di jàng du wax dara kenn ku ci nekk réew yaay dem ba xool xam ne yow lii da nga koo war a def nga def ko waaye du doon xulliku gu muy xulleeku wala gëdde gu muy gëdde wala dóore yu muy dóore wala dara loolu lépp nag maanaam li tax nga xam ne maanaam fa lay jógee ndax moom wax na ne maanaam boo waxee mu ne sëñ Fallu jur rek la ma defut waaye lu dul jur moo ko def ci man nga xam ne kon kooko teeloon naa jógee fa ay waajuram nekk ba mu ñëwee tamit yaakaar naa def na ci moom loo xam ne tamit bu toogoon ci ay waajuram it mënut a weesu lu mel ba tax na kon comme noonu nga ko waxee maanaam comportement am daal ci la yare ak njabootam nekk ci ak jub tegu ci yoon boo ko xoolee boo fekkee ne bëgg ngaa mel ne sax te xool ko te bëgg a baax yow même bu fekkee da ngaa ñëw ci kër gi am fi dafi gan wala nga ñëw bëgg fee jaar jàll sax boo ko xoolee rek yàlla mën na laa dimbali ba da nga tegu ci aw yoon ndaxte waaye teg gi nga xam ne si ni teg na ko ak njabootam ci yoon nekkuloon tegin woo xam ne da leen daan dóor wala mu di leen gëdd wala mu di leen saaga wala mu di leen teg loo xamante ne si ni jaaduwul dafa meloon daal ni nga xam ne si ni noonu la war a mel njabootam xool ne lii ku bëgg a baax ci nii ngay def ñu def noonu ba yàlla dogal ñu mel nii ñu mel macha allah di ñaan yàlla gën leen a guddal seenu fan bu baax te gën leen a taxaw. xam naa foofu la ñuy wàccee kàddu gi ci laaj yi bu fekkee am na yeneen kàddu yoo xam bëgg nga ko jàllale ci mbokk taalibe yi ci lu ñu bëgg na loo xam ne bëgg nga ko leeral ci Alaaji Baye Gagny te laajuñu ko yoo xam bëgg nga leen koo baaxee bu fekkee am na ci ñu jox la nga mottali ko. waaw li ma ciy tëjee daal moom mooy nit la woon koo xam ne daal moom ab jullit la dib taalibe xàqan bëggoon lu baax bañub safaan jóge gi nga xam ne si nii yàlla dogal na teel na koo jógee ca ay bokkam it teewul mu fonkoon leen ndax ku fonkoon ay bokkam lañ ndax as boobu ku ko jógee ci fa nga dëkk ñëw ci dëkk mel nii samp fi kër ba toll fi nga ci toll soo demaatee ba sax njaboot di jaxasoowaat ak dëkk booba am nga loo leen jokkale kon wanoon nga leen ne leen maanaam fii kat fi laa ñëwoon waaye am na fu ma jóge foofu mu jóge nag toq nañu fa ba ñu ngi am ak ñoom ay relation yoo xam ne si nii ñu ngi dem leen ti dikkati di joxante ay cër lu fa xew ñu fay dem ñoom it lu xew fii ñu fiy ñëw loolu lépp li koy waral mooy day dellu ci nit ku nite ndaxte comme ni ko daan waxee dafa daan wax ne kenn gënul kenn nag waaye mbëtt ca bëtt ya bar ca bare nga xam ne maanaam loolu lépp li mu la ciy gën a wax mooy nit ak lu mu mën a am nag ndaxte comme ni ko Cheikhul Khadim daa wax ne daf daan wax ne mbokk mënoo ko ëppale ba ëpp ko mënoo koo gën ba génn ko te boo ko jiitoo xaaroo ko saw doxin du rafet
nga xam ne kon maanaam noonu la doon doxee ba mu demee ba bàyyi leen fa ba am lim amit taxul mu féddi leen taxul mu xeeb leen taxul mu bàyyi leen ginnaaw lu fa xew daana fa dem di jaxasoo ak ñoom di am ak ñoom relation nga xam ne nit la woon koo xam ne daal modèle la nit ku baax day nekk ab jullit nekkub taalibe bëgg lu baax bañub safaan loolu lépp nag lépp day dugg ci biir bëgg say bokk ngi ci biir bëgg sa bopp ngi ci biir bëgg sa dëkkandooy ba ci fii nga xam ne si nii mooy koñ bi fi mu njëkk ndax da wax na ne bu masaan toog fii day jàkkaarloog pencum jenn kon yaakaar naa ñi ko fi njëkk bëriwul te loolee nekk na fi 1931 yaakaar naa wax na ne moom la gane àdduna ba 2014 bi ñu ko calculé 84 ans la nga nekk ci koñ boo xam ne presque am nga lu fa mat juróom fukki at wala juróom-ñaar fukki at te yow musoo faa weranteeg nit musoo faa xulóog nit musoo fa am ak kenn loolee lépp it liñ ciy jàngate mooy àqi dëkkandoo xamoon na ko it nag bu baax daraan lépp loo xam ne daana ko dégg ci koñ bi muy loo xam ne si ni ab réeroo la wala dara daana ci sol aw dàllam di ko ci dox di ko ci wax xam naa ci lu baree bari am na kër yu bari yoo xamante ne si nii wala bu dee kooko ku mën a woo la daana la woo ba ci kër gi mu wax la li nga xam ne si nii soo ko defee mu baax mu def loola ko loolu def na ko ba ci koñ bi ba tey moo tax bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógeet mosu fi am ak kenn xaar ma yàlla nit la woon koo xam ne daal moom xanaa di ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko te yóbbu ko ca barsàqul Muhammadiya mu dëkkaale yonent bi dëkkaale Cheikh Amadou Fadal waaye daal moom liñ ci bëgg a wax lépp daal bari na waaye ba tax na daal moom ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax te xam ne moom kontaan nañ bu baax a baax a baax njaboot gépp kontaan nañ ci turu sëñ Modou mi nga xam ne nag mooy xalifa bi di kilifa gi waaw ci tur lépp li ñu wax népp ci turam lañ ko waxee ànd kook suñu rakk yi fi nekk ñëpp waaw di ñaan yàlla yokku jàmm ji yokku xéewali yokku sutura si waaw waaye jëmm la woon joo xam ne daal moom ku muy sa waajur war ngaa sant yàlla bu baax te gën a góorgóorlu gën a feddliwaat sak laxasaay xam ne moom ci lu baax ci la nekk ba ni mu fi jógee kon jërëjëf sëñ Cheikhouna jërëjëf ci kàddu yi mat na am na solo bu ko defee kon ñu mën nañoo wàcce jotaay bi foofu ginnaaw julli jot na di ziaraat bu baax a baax mbooleem waa kër gi yëpp di ñaanal kilifa gi nga xam moom la ñu waxtaane muy Alaaji Baye Gaañu suñu borom yeesal yërmaaneem ak jéggalam ci moom di ko ñaanal suñu maam Njaañam mi nga xam moo fa dem bu yàggul suñu borom jéggal ko yeesal yërmaane ak moom ñi nga xam ne ñoo fi des suñu borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi te yàgg taxaw njaboot gi ñoom ñi nga xam tamit ñooy njaboot gi yëpp suñu borom gën leen a dëgëral bu baax a baax gën leen a sàmm bu baax ci barke Cheikh Mahamadou Fadal kon ñu ngi ziare waa seen YouTube Kenal Ahmadou leen wax ne lii lañ leen jëlale woon fii ci kër Alaaji Baye Gaañ Ñang kon mbokk taalibe yëpp gën nañoo xamaat baax a baax kan mooy moom lan mooy taxawaayam ci yoonu murit lan mooy taxawaayam diggam ak Cheikh Mahamadou Fadal kon ñu ngi wàccee foofu kàddu di leen jox dig daje incha allah ci beneen yoon ci beneen mag wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeef yi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallo